fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal. tomb bi ñuy fàttalante xew-xewub jamono la bopp jamono du ko weesu senn saa muy denc soxna walla boog jigéen dem kër. loolu lu mën a xew day ànd ak moom di dox moo tax jaadu na ci ab jullit léeg-léeg mu nafaraat ko ki nga xam ne dugg na ci ba noppi mu xam lim dugg lu mu doon ki nga xam ne duggu ci it te ñaan yàlla la mu bëgg su ko amee dugg ca ëllëg mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def ndax kat sunu boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te waroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk. am na fu muy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. bind gim bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu nee na doy na kaawteef gu nit war a xalaat rawati nag boroomam xel. waaye bokk na ci ay kaawteef yi mu wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam muy mbirum denc soxna. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. néewut nag ci alquran ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroomam dalal ko giifal ko wàcce ko su lu baax dëgg malsee ci moom ñëpp wax mu të ñoo nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw bokk. li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki. te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam bu mu leen jaaxal ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma nas ba la ca nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. kon li muy tegtale mooy denc soxna ku ko man lu ko mat la ndax ŋàddu guro woo gis war naa amu duppiit nga gis ko wala nga bañ ko gis wala nga xàmmee ko ci guro gi wala nga bañ ko ca xàmmee waaye ŋàdd woo gis am na aw duppiit min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn. loolu nag moo tax ashariatul islaamiya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroomam doomu aadamam mu jigéen na dem wuti soxna te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxoom. lu ma ta bàyyi xel la sharia al islaamiya yi it ba mu joxoñee joxoñ boobu wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool jàppandalal ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisa du benn. moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne amul kenn koo xam ne dañ naan wërta am soxna moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara. amul kenn ku ñuy xool ba ne kii itam kenn soxlawu ko wërta dem kër moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam. wa ankihu al ayaama minkum wa saalihiina min ibaadikum wa imaikum in yakunu fuqara
yughnihim allahu min fadlih. waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fekk mu ne yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na ko def. yaa ma'shara shabaab man istataa minkum albaa'ata falyatazawwaj. falyatazawwaj nag jubluwaay ba dëgg te nit di ko ca sabablu mooy amul njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal bokk gu jege ñeke des it ñu xam la leen boole doonte du bokk gu jege guñ mën a tudd. loolu ci dañ ko soxna lay jaare xam ne kii bàyyi taxam la mook bàyyee ma bokk walla ci ay bàyyi lañ bokk kii yaayam la bokkal ci ndey walla ci baay walla ay bàjjanam su ci jógee nag soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk ak moom koñ bala walla quartier bala walla dëkk bala walla réew ma la walla sax ñu bokk adduna bi yor ñaari tànk di dox di wax. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom la jaare jàngale na ana nu ñu koy wute ñu tënk ko ci lu gàtt ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu yàlla fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseelati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ne ko woon qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ku ci xas ba am soxna bu dee góor nay sëgg léeg-léeg ku ca xas am boroom kër nay gëmmu te bañ a génn sax wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa qarna fi buyutikum muy benn jaamu ca yàlla ñaareel ba mooy fexe ba bu fiy jóge mu bàyyi fi ñu koy xoole ay sëtëki sëtër ci la ca dolli ko mooy tànn ko tànnub nawle tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd waaye it man ngeen a ànd su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko nga dem seeti ku mën a àndal kam yi mën a àndal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna wax na góor gën a muy mel waaye bu dee jigéen goo xam ne dañuy góor goo xam ne day dem di bëgg soxna it wax na ko yet na mu koy tànne bu dee góor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine da ca dolli ko mooy rafet jikko nee na kooku moom fu ngeen ko gisee gannaaw ay jullit ngeen da ngeen mën a ànd su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow la fa laa ne la fa la raaf ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi ñeent ñi ci kenn ci ñoom bu lépp mu ne daje baax na su munta daje boo ca amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine tunkaxu lmaratu li arba'in li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha demal xool ba xam laajteel ba xam lu muy liggéeyee ba xam am na alalam déet gis nañ fànn jigéen am na ñoo xam loolu la ñuy wër jigéen ju yor ñu ne wattaaral jigéen ja yor leen am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la ñu ne ko doomi diwa am na ci ñooy dañ naan ku ko xoolaat ko waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga ak téereb alxuraanam foo ko fekkit ma nga muuru foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow nee na su boobaa tànnal kooka mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax dem ci suuf su bes peq mu taw ba tooy xepp soo jiyee bàyyee ko yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel waaye nag ku ne xam na ni bu ëpp say as xase ba am caaxaan jeex na
faw ñag-ñag xool kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soo ko tàmbalee dëkk su boobaa dana am ci moom loo dul xam ndax bokk yi fàttali nañ ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar ndax du fa gis lu mu wërta gis du fa dégg lu mu wërta dégg du fa lekk lu mu bëggut a lekk moom it mu yàq bopp yi ñi muy ngoro ci ñoom lu mu bañ gone gu ko laal bu ko gone dëgmal see ak lu mu taq mu fab ko teg ci kawam suñ ko nee sa yére yi mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër di yàq bopp ñooña di leen jox kóolute gu mat sëkk waaye ñi mu fekk si it suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it foofu la ñuy dugg buntu boobu la ñuy ubbi buntu bu fas nañu yéene fii ba muy dem du fi gis du ko naqar dañuy toppale lépp du ko fi dégg duñ ko fi wax loolu nag su amee ba pas-pas am nañ xam ne ëllëg la jëm du ay caaxaan ëllëg la jëm alxuraan wax na ko am na fi muy waxe ci suratu raad ci xisb bi ñuy wax afaman yaalam wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar kon bu fekkee muñalante ga ñuy muñalante ëllëg ki si biir yàlla daf koy limale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat jaamu yàlla gu ngeen bokkoon di ko def ndax tànnoon nga boroom kër bu am diine kii tànn soxna su am diine waaye nag la ko rax ba tax ko mel ni mu mel mooy muñ ga ngeen daan muñalante kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu dañ nu rax bokk yi ab sëy bu jëkkoon bokki ku góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen ñu di ko wax njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàlluk jigéen mu di leen sédd ay cër lépp di rafet bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it daal di mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam goroom bi mu jàppe ko ni baayam bu jigéen bi mu jàppe ko ne ndeyam ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakkam dañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan benn jafe-jafe amutoon kër yépp ci jàmm bari na sax ku ñëw ci ak céet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem kenn ku jóge ci kër gi dem toppiwaat ko jëli ko indiwaat ko ci kër gi am na ba tey boobu nag bokk yi raxagunnu waaye biñ nu raxee mooy kii lay génnal léegi da ngeen a tase donc jàpp ci loxoom mu yolomal ku ngeen ànd yi dem fu leen soob ba mu yàgg ba ñu bëgg a sàppente kenn ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen dañuy dem ci yéen dëkkër rek seet fa ay mag yu ñeme yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may ñu doxi ko ñu may leen mu jeex loolu nag mooy ñaar ñoo xam dañoo tëj seen i bokk loo ca fekk nag bay ba nga bàyyi ko ca dañ daan wax dama bëgg ñu la demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw waaye léegi ñu dañ daan génn tung doomi ko mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp xamuñ fu mu jóge bi muy ñëw bi ñu fi jógee tam dem liggéey feneen xamuñu fu muy liggéey foofu ak lu mu fi wut rax bi mooy madame diw moom ci diw dong lay yem du ko romb seenum néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante waaye boolewuñ ca kenn te alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da ci daa bokk ci bokk yi jàngale na nu ñu koy defee nu muy demee nee na yéen ñi bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am saa su ngeen demee ba gisu leen lu ngeen xam
nekk ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon kii dem ci ka ko mayoon ñu daje waxtaan bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki ki ñu tànn ko ci jigéen ci diine ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayewoon bu dee jigéen kii dem ca ka ko mayewoon bu dee góor ñaari njaboot ya daje defaree diggante bi waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi ñu teg soxnaam képp suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem limalewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg limalewuñ ko ci de ñoom ñaar donc moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it bay boo ñu wéete ko ndax boolewuñ ca kenn benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala islaam waxoon nañ ko tànn ndax bu ñu ko tànn seen xel léeg-léeg mu dem ci alquran ak bu ëllëgee lii ak laa waaye ginnaaw dañoo daje donc ku nekk te ay bokkam loo ca fekk nag bay boo nga jël rax boobu nag feneen lañ ko jëlee foofee ñu ko jëlee dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba ndax nit mënut a doon ñaar dong ci adduna amutoo ndey amutoo baay amutoo bàjjan amutoo nijaay amutoo kenn yaag diw dong saa bu diw meree mën na laa rey ci biirum néeg te bu ko reyee it day ba mu xam ne lam ñor la rek la moom lay góob waaye waa ji it su ko koo ko reyee itam na jàpp ci yàlla xam ne loolu la moo ko góoboon ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk ñeneen amuñu ko nit dana la def loo xam ne lu metti la lu jar jóg nga xam kam doon nga ne ah rus naa ko jomb naa ko ndax diw yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci adduna bi ñun rek ñoo ko dese waaye ku ko ci xotti it gis ko koo xam ne danaa la da ngay tàggu sa ndey wala sëy bi du am nga nangu da ngay bàyyi sa baay wala sëy bi du am nga nangu wala moom mii di jigéen mu topp waa ji ne may leen ma ñu ne ko duñ la may ndaw sax fàq ànd ak moom luñ ca fekk nañ ko gar nag ñoo ko góob ñoo ko bayoon ñoo koy góob ñoo koy gar loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu tasaaroo ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon wutaat keneen kooku wutaat keneen njaboot ga amoon fee ku leen di yor kan moo leen di yor xanaa dañ leen di bàyyi ci loxo yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw waaye lim gën a jur mooy lambute onusa lamb am na ñooñ bi ñu xasee ba dégg ne diw a ko yoroon noppi nañ ca lamb na ndax xam nañu diw nam mën a muñe wala diw nam tànge day dal ñaar ñëpp nam mën a muñe nam tànge mën naa dal ku nekk góor mën naa tàng jigéen mën naa tàng jigéen mën naa mën a muñ góor mën naa mën a muñ waaye lambute gu bare gi loolu ca la am na fi ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn ñi naan góor ñi naan duutul am soxna jigéen ñi naan duutul am borom kër musiba tàmbali nag ci lu ñuy wéy yàlla rekk ko xam yàlla noonu ci yàlla musal moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngam yonent bi njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ci alquran kuy denc na denc ab nawleem tànn ko gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu tànn ko na lim na ñeent waaye ka ko ca gën a amal solo koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwu waat mooy ku am diine diine lislaam ragal yàlla su taseeg boroom kër boo xam ne boroom diine lañ ko tànn moom tam te ragal yàlla su boobaa jàmm rek ay am su tàggoo mënta ñàkk it jàppante du ci mën a am jàppante téere baat du am ak toppante ci àttewukaay yi waaye la ca ma di ko jeexale mooy
am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waa ji lu muy liggéeyee ñu wax ba mu doy leen ñu soog a nangu. bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem ñu ne xanaa Abidjan bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom. fu muy dem Afrique centrale Gabon ñu ne am na jom. ba mu yàgg feneen ubbi fu muy dem ñu ne barab sàngam ba mu yàgg ñu ne ndax am na këyitam déet di mën a dem ak a dikk. loolu du nattukaay loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale. nañuy fexe ba jaamu yàlla gu ñu mën a def ñu xam fa ko lislaam teglu fañ fa teglu suñuy tànk te bañ a xool lañu si gën a ñor wala fa ci suñu intérêt nekk kese mooy jur yu bari yi ngay dégg. dem na ba yàgg mënatu ko muñ rey na boppam moo xam muy góor wala jigéen. dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam. loolu nag bokk yi dañ ñoo rax ña nga xam ne amuñu mag amuñu rakk amuñu nijaay amuñu bàjjan amuñu bàyyi tax fa ñoom lañ ko doon dégg waaye ku jaasee yoon wayit teseeg la ñuy dajal rek yàlla nañu yàlla saxal ci njub te won yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaane ak pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko.